jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci saxoo génn saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii dellusiwaat nañ ci seen jotaay yi ñu leen di jagleel tey nag ku ne xam na ni actualité bi am ci jamono moo ko laaj loolu waral Khass TV di gëstu di indi lenn ci nga xam ne si ñooy ay ndaw lan yoo xam ne si dund nañ mbir mi ku ne xam na ni fi mu toll nii daanaka clandestin commencé na muy loo xam ne si depuis 2006 la amoon waaye xawoon na rigal nag déggatul ko waaye ci 2020 bi daal mu mel ne mbir mi làbbaliwaat na ndaw yi di jël gaal yi di jël mbëkk mi di dem fële ci nga xam ne si mooy bitim réew tey nag ñu jàkkaarloo ci kenn koo xam ne si dund na mbir mi di naan tunguli du teew ñuy nataal li naan police moom maa fekke la bëgg tey jàkkaarloo noo kenn koo xam ne si dund na mbirum clandestin jaar na ci yoonu suuf jaar fenn fu ci nekk ba dugg fële nga xam ne si mooy Amérique muy sunu invité di Abdoulaye Diop ginnaaw bi noo nekkoon fii ci Sénégal doon fi liggéeyee nag ba xelam nekk fële ca bitim réew mu jaar ci yoonu kaw wàcc traversé ci suuf pour dugg fële ca Amérique ba ay jafe-jafe yu metti dal ko fa ban dëppaat ko mu ñëw fii ci Sénégal mu continué waat di wéyal ab liggéey bi Abdoulaye Diop bala ñoo dugg ci waxtaan bi ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la mu nuyu ak suñu mbokk internet Khass TV. waaw ñu doog ci waxtaan bi maa ngi nuyu waa Khass TV yëpp nuyu ñi fi liggéey yëpp. waaw nuyu ñëpp nag waaw. ci kaw ba ci suuf waaw. fan nga dëkk. man maa ngi dëkk Saloum. maa ngi dëkk région Kaffrine. arrondissement Malem Hodar. waaw. mais fii ngay liggéey Dakar. fi laa nekk waaw. depuis kañ yaa ngi fi. 2007 yaa ngi Dakar. waaw maa ngi Dakar waaw. lan ngay liggéey. man commerce. commerce waaw. maanaam. commerce donc def naa façon commerce bu nekk nag. ambulant naa def naa livration man daal waaw. waaw. tey nga nekk ndaw. nga dund yoon bi mbirum clandestin 2015 nga génnoon Sénégal. ndax mën nañ xam bi ngay génn ban liggéey nga nekkoon. waaw bi may génn 2015 ma nekkoon ci def livration jaayaat borom place yi dem ci marché yi jënd jaayaat affaire yooyu quoi. waaw ci laa nekk na depuis 2011. 2011. ba 2012 ba 2013 ba 2014 ba 2015. affaire yi changé quoi. bi ma commencé am ay jafe-jafe. ci laa xool benn solution daal. jëm a génn affaire yooyu quoi. ci loolu nga doon liggéey ci nga dajale ba am paas. waaw waaw. kon liggéey bi doxoon na. waaw non jamono yi liggéey bi dox na moom. lu tax nga bàyyi ko fi dem. non 2010 ba 2011 liggéey bi dafa dox mais nag depuis 2012 bi daal ci la affaire yi commencé am ay problème daal waaw. yow sa liggéey moo yàqu wala business bi nga doon def sa moo yàqu wala naka nu mu demee. non business bi moo yàqu parce que business moom bu demee ba amatul benn secret lépp kalaate dafa yàqu. en même temps jamono yooyu ñu nekkoon côté Grand Yoff ci kii bi côté église bi foofu fi ñu nekkoon di jaay. léegi jamono boobu Khalifa Sall xam nga yaa ma gën a xam. ñëw kay affaire am tasaare foofu yëpp xam nga yàq kenn xamul daal. yëkkati leen. waaw yëkkati ñu fi yëkkati bu métti sax. waaw parce que gars yi guddi lañ commencé job bi tasaare lépp. ba ngay xëy boo xëy doo am fenn foo dem. waaw man benn instant daw ma génn de mais dama ne woon ci beneen affaire. mais ma gis affaire yi daal commencé di. waaw li ma yor daal commencé di wàññeeku. après ci laa xool solution boobu ci laa daw génn. boo fekk na amoon nga capital boo dencoon. waaw. amoon naa capital mais dama dem benn instant nag muy wàññeeku de trop. waaw. capital bi di wàññeeku. di wàññeeku waaw. bagage yi nga yoroon. waaw lépp di wàññeeku waaw. somme bi ma yoroon di gën di wàññeeku. kon nag ci laa xool solution. tey ndax mën nga ñëw nettali jour bi nga xam ne si sa xel ñëw na ci mbiru génn Sénégal. tukki waaw. waaw sama xel moom non ba léegi sax fàttewu ma ci dara parce que su bi may génn dama dem sama village. bi ma demee taxawuma fa. dama yegg rek tàggu sama mère. tàgguma sama mère sama papa laa tàggu rek ñëw. bi ma ñëwee rek ci laa ci même jour bi après le lendemain ci laa génn Sénégal. ci nga génn Sénégal. waaw nettali ñu li ngay génn Sénégal départ bi fii Sénégal ak ci yenn condition nga génne. waaw jaar bi yëpp lañ bëgg a xam tey. non bi may génn Sénégal boobu Sénégal Équateur amuñu visa. boobu argent de poche ngay am ak carte maxi ak billet aller retour ak argent de poche ngay am jënd billet dem aéroport jël fa avion wàcc Espagne moom soo fa wàccee doo bouger ci ab kii bi ngay nekk
waaw ci ngay nekk après boo fanaanee ba bët set ci la vol bi jóg dem Équateur boobu Équateur amul visa. Équateur Sénégal amul visa. non amul jamono yi amul doon visa. da ngay dagg billet. da ngay dagg billet rek dem. Espagne da nga fa doon escale. Espagne moom escale nga fay def. escale ngay def waaw ñaata temps nga fa doon am. non mun nga fa def parce que su yaa ngi fay yegg 23 heures. parce que yaa ngi fay jógee ko ay 10 heures ci suba waaw. 10 heures ci suba nga wàcc fa. non mu ngi fay 23 heures ci guddi. waaw mais dafa ngay nekk ba 10 heures. ba 10 heures ci suba ci suba waaw. ok nga jëlaat vol. nga jël vol wàcc Équateur. waaw léegi. boo jëlee vol wàcc Équateur soo wàccee moom bu ñu la xoolee gis ci yow réservation de hôtel ak carte de vaccination yi yëpp bu matee moom. lay bàyyi nga génn quoi. nga dugg. nga dugg waaw. ok waaw. léegi bi nga duggee Équateur. léegi soo duggee foofu da ngay jël oto. mun nga fanaan ci hôtel ba bët set. da ngay jël oto def Pérou génn Équateur dugg Pérou. Pérou foofu lan moo la fay dugal avion wala. Pérou non oto. oto waaw. xamoon nga kenn Équateur bi ñu fay wàcc. non amoon ay sénégalais yi fa nekkoon. waaw. am na foofu wàccoon daal wala daloo. non ci hôtel laa wàcc. dama am réservation de hôtel. réservation hôtel waaw. fa laa wàcc fanaan fa bët set. après ci laa doog a dem ci garage bi dagg billet jël bus dem Pérou. waaw tey ku la doon teg ci yoon nga wàcc réew moo xam ne xamoo ko nga war a dem jël bus. tey nga wàccoon Sénégal fi Dakar war a dem Touba. waaw nan nga xam ba xam oto yi ñoo jëm fii ak nu mu demee. non c'est que affaire yi avant ñuy dem dafa am dañu bindal affaire yi. waaw avant ñuy dem. parce que am na ay businessman yu fa nekk ñoo xam ne dañuy jàllale. réseau la daal. avant ngay dem ci ngay am lépp doo ko dem. ok waaw. léegi bi nga demee Équateur nga xëy jël. bis yu dem Pérou. dem Pérou. waaw. yoon bi nu mu demee. waaw non Pérou bi moom booy dem da ngay dugg bis. ba dugg Pérou. soo duggee Pérou nga wàcc. foofu amul benn yoon bi da ngay làqatu. waaw du jaar ci voie normale. non da ngay làqu soo wàcc ci bis doo traîner da ngay wàcc ci bis a lijjanti benn hôtel daw dugg ci biir toog waaw noonu lañ fa nekkee ba génn ba am businessman bu ñu génnee Pérou. businessman lan la. Pérou yàgg nañ la ay tubaab lañ. tubaab la waaw. ok Pérou moom yàgg nañ fa parce que def nañ fa lu mat presque su ma juumee def nañ fa lu mat 15 jours. 15 jours. waaw pour génn rek mais génn bi dafa amoon problème. 15 jours yi bëgg pour bëgg a génn. pour yoon bu leer rek. waaw pour bëgg a génn quoi. xanaa fekk na ci li am ku ñu génn ñu fay ko ay pare su ma xam ay $250. waaw pour mu génn ñu Pérou mu génn ñu frontière bi quoi. yan condition lañ leen génnee foofu. non oto wala lan lañ génnee. waaw oto mais maal la nag maal oto. ci maal oto la leen dugal. waaw diggante Pérou ak fan. diggante Pérou ak pour nga génn kii bi rek pour nga génn Pérou quoi. nga génn Pérou. waaw mu wàcce la fan. pour nga dem ci frontière bi. mat nay ñaata kilomètres après. non moom kay diir na moom. waaw. di nga ko daw ñaata fan. non moo ko daw suuru lëmm mais ci maal oto ngay nekk. suuru lëm nga nekk ci biir maal oto. ci maal bi. amul escale. non des fois ngeen dem benn instant mais moom du yegg ndax ay réseau la quoi moom mën na am fu mu la yemale après ngeen làqatu am. oto bu ndaw lay doon wala 4x4 oto bu ndaw. ñaata nit oto bu ne ñaata non nit lay parfois 4 lay jël ginnaaw gi day def ñaar ji ron bàyyi mu def ñaar. waaw moom kese mooy dawal. lépp ñu dugal leen ci biir maal oto bi. waaw mais nag moom bu demee benn instant moom fa lay yem quoi après da leen wàcce moom day tourner. su ko defee keneen mooy ñëw jël leen. keneen jëlaat leen. waaw parce que affaire ay kii la quoi. ay réseau la waaw ay réseau la waaw. même ki leen di jëlaat moom it ci maal oto lay ko. waaw parce que moom doo toog doo nekk kii moom clandestin moom xam nga da ngay laqatu. waaw léegi. parfois guddi lay ñëw jël leen am fu mu leen dugal leen ci lu mel ni saaru kii hôtel wala mu dugal leen ci lu mel ni saaru ay tool quoi pour ngeen toog fa nii. waaw mais du ngeen génn moom mooy xel leen indil ay lekk. ay naan ba keroog ngeen mën a dem. ba keroog yoon bi leer. mu tagaat jóg. diggante nu mu tudd. Pérou foofu noonu fi ñu dugalee ci maalu oto yi. waaw toogoo ba mu yàgg nga xaw a xalaat Sénégal ak Sénégal neex bi mu neex ak sa business yi nga doon def xëy wàcc am xaalis. non moom kay dama regretté avant may dugg Brésil moom. moom dama regretté wu carrément. parce que xam naa daal lii xaalis joru ko moom franchement. parce que wax dëgg yàlla man gisuma lu tax nit di daw yéen di daw daal mel ni daal comme dañ lay rey comme guerre wala affaire yooyu daal bu doon loolu sax jar na ko. mais wax dëgg yàlla gisuma ne. xaalis rek jar na comme jaar ci lii quoi. waaw. boobu moom yaa ngi doon ba léegi di am confiance rek ni moom bi nga dugg fa nga jëm. non waaw boobu moom am naa confiance ne dinaa dugg Brésil. ok waaw parce que loolu yoonu Brésil bi la quoi. ay jo léegi diggante Pérou ak foofu. diggante Pérou ak Brésil tamit noonu la fa demee rek ba keroog nga yegg camp ba waaw. léegi bi leen yebee si maal oto yi moom dugg ngeen ba fële. dugg nañ ba foofu
ñu yóbbu ñu ci frontière bi fi mu frontière ak Brésil. frontière Brésil ak Pérou. waaw foofu la ñuy waaj a dugal. ñu wàcce leen foofu. waaw su ko defee nag beneen réseau moo lay jëlaat mais ñooñu ay brésilien lay doon parce que xam nga frontière amul droit yow jéggi frontière du jàmbur parce que ñoom kenn ku ne fi nga yem fa ngay yem. waaw ñi dëkk Pérou ñoom ñooy wàcce ba frontière. ba ci frontière bi. nga yem foofu. waaw léegi su ko defee brésilien ñoom ñooy ñëw jël la ba pare dugal la biir Brésil quoi. yóbbu la Kaaba. waaw léegi bu ñu la yóbbee Kaaba rek foofu moom jeex na. léegi waa Brésil ñoom bu ñu lay jëlee foofu ci loolu lay yem. non ñoom auto taxi moom da ngay toog normal parce que ñoom ñoo accueillir immigré yi quoi. waaw. ok ñoom moom boo xasee dugg foofu amatul làqatu. amul làqatu taxi normal ngay toog ñu yóbbu la Kaaba. léegi nga dugg Brésil. waaw bi ñu jógee Brésil ñu dem ci Kaaba yàgg nañ fa trop def nañu fa ay presque ay 25 jours am na ñu fay def sax ay 2 mois 1 mois sans départ rek. waaw pour liggéeyanti kayit yoo xam ne di nga mën a dem liggéeyi quoi ci capital bi. waaw pour nga kayit yoo xam ne di nga mën a dem ci capital bi quoi. jox la kayit pour nga mën a génn ci waaw biir pour nga mën a génn. waaw bi demee foofu ñu am kayit nag ci lañ dem capital bi. waaw. nga am Brésil ñaata temps. non Brésil def naa fa presque 1 an. def nga Brésil 1 an. waaw di liggéey. waaw non 10 mois laa liggéey mais 2 mois yi moom damaa galère xam nga rek. 2 mois yi mooy bi ngay doog a àgg. waaw. nga tëdd. waaw. ban xeetu liggéey nga xam ne liggéey. non ñun ñu liggéey saaru kii ci wàllu ginaar laa lañ nekkoon. ci ginaar yi. waaw foofu moom daanaka ay PC. waaw yooyu daal lañ nekkoon. mais yaa ngi doon am xaalis. taf ticket affaire yooyu daal ah. yaa ngi doon am xaalis. waaw non xam nga jamono yooyu ñun jamono ñu dugg Brésil dafa nekk ci crise comprendre nga. 2017 bi ba 2015 ba 2016 Brésil dafa am crise bi ñu duggee xam nga ñoom seen xaalis day wàcc. parfois day nekk ay 1 bi parfois day mat fi ay 250 des fois mu dem par 100 francs xam nga loolu neexut. léegi salaire bi daanaka boo ko calculé day nekk presque ay 140 000 francs par weer. waaw 140 000. waaw. mais jamono bi xaalis bi baax boobu parce que li ñu lay fay boo ko calculé parce que day mat 250 000 ñun jamono yooyu dafa fekk affaire yi daanu. ñu newoon ci ay problème yu métti 140 000 da ngay fay luyaas fayoo luyaas. non ñoom ñoo lay jox lépp. ñoo lay jox lépp. waaw. mais 140 000 am na ñu nekk Sénégal di fay luyaas. non te mënuñu ko am sax 140 000 saa yi loolu mooy loolu li ma bàyyi Sénégal moo ko ëpp loolu moom loolu taxul moo la jóg. ajo sa nekkin Brésil nga am fa 1 an. waaw. nga nekk ci ginaar yi di liggéey. waaw. léegi. non Brésil moom wax dëgg yàlla dëkk bu baax la ndax mën nga fa nekk amul benn problème. waaw. yaa ngi doon dajale di yónnee Sénégal. waaw. am lu yónnee des fois mais des fois mooy loolu daal parce que boobu am na lu ma nar xam nga boobu man tooguma. booba yow gisoo Brésil daal. non gisuma ko man dama fa doon escale nii rek. pour yow depuis Sénégal nga jàppoon ni da ngay jaar foofu jàll dugg Amérique. waaw parce que man loolu laa doon rêvé mais dama gis ni foofu rek laa ko mën a jaaree comme fii dafa dëgër des fois dañ lay laaj loo xam ne amoo ko somme bi ñu lay laaj amoo ko mais il faut nga jéem a jaar foo xam ne mooy gën a kii. waaw. léegi Brésil sa nekkin ak li mën a poussé ba tax nga génn ak yooyu. waaw mooy li ma la wax rek crise boobu ñëpp la laal immigré fa nekkoon ñëpp la laal parce que ici ni commencé nañu wàññi comprendre nga. des fois da ngay yegg ñu wàññi nombre bu bëri sax wàññi leen complètement waaw. affaire yi métti gars yi ñoom seen jëpp bopp sax dañu manifesté wu ci la président bi seen président bi démissionné mooy ñi may wax gars yi xam nañ ko bu baax. moment boobu ci la démissionné bàyyi. ba su ma juumul 2019 bi lañ doog amaat président. ok waaw. léegi lan moo la jëlee foofu Brésil. non bi ñu fi jëlee dañu duggaat oto rek. oto nga dugg. waaw pour dem fan. jëm fi ma la wax wàcc si aat. wàcc si aat kii Équateur. waaw. da nga jógewaat Brésil ñëwaat. da ngay wàcc si aat parce que Brésil ca kaw la nekk mais da ngay wàcc si aat. waaw. mooy fi la yemoon ci Mali woon. waaw da ngay ñëwaat bu foofu waaw. waaw. xalaatoo loolu ni man bi ma dugg fii ci Mali woon laa dugg ba. non boobu amul problème parce que boobu dégg naa langue bi. xam nga parce que boo nekkee innocent moom di ngay am problème mais bu fekkee dégg nga langue bi amul problème ndax dëkk yooyu garaawul. waaw. léegi bi ngay duggaat Équateur ci Mali woon la. non bi may duggaat Pérou. waaw. non boobu oto laa dugg fay. toog normal ba yegg si waaw. ok léegi nga agsiwaat Pérou. non bi ma yegsee Pérou ma dem immigration ñu defal ma këyit boo xamante ni day wane ne. ban heure nga jógee Brésil départ foofu. non Brésil maa ngi fa départ su ma juumul heure yi parce que laa fa départ. ay 20 heures yooyu ah. waaw. laa départ quoi parce que avant ma yegsi Pérou parce que daw nañu ko lu mat parce que su ma juumul 4 jours parce que dëkk yooyu dañoo ngand. ci ñu doog a yegsi Pérou. nga agsi Pérou ban heure. waaw Pérou ñu ngi fa yegsi ay suba boobu yàlla yaa ngi taw. ay 10 heures 11 heures lañu fa yegsi. après bi ñu yegsi ba dañu dem immigration bi ñu may ñu këyit pour ñu walaa bal ci dëkk bi quoi. nga mën a circuler. waaw këyit yooyu nag moo lay may nga mën ci dagg ticket dugg ci biis bi quoi
frontière moom amul problème. ba frontière fan. Équateur. waaw. kon da ngay delluwaat ginnaaw. carrément waaw. léegi nga jëlaat bis. waaw bi ma jëlee bis ba Équateur. non Pérou moom bu ñu la defalee seen kayit bi. mën nga ñëw ba ci frontière bi kayit bi amul problème. mais soo dépassé seen frontière rek ñoom dañ koy récupérer quoi yow bàyyi la nga dugg Équateur. récupérer kayit bi waaw nga xam ne kayit bi seen réew la. waaw après da ngay dugg Équateur quoi da ngay dugg Équateur sans kayit. léegi soo demee foofu tamit da ngay demaat immigration. Équateur dugg ba amatul woon jafe. non parce que dëkk yi seen frontière amul problème mu ngi mel ni comme kër gi ak kër gi rek. ñu ngi mel ne nga jógee Sénégal dugg Mali. waaw Gambie. wala Gambie. waaw ok. waaw. boobu yaa ngi woon sa pièce Sénégal. non pièce rek non ku immigration doo yore pièce. amoo ci woon dara. non lépp ngay sànni foo ko sànni. non fi ma ko sànni moom mooy loolu. ay jël léegi nga duggaat Équateur. waaw léegi boo duggee Équateur comme doole nga dem da ngay dàkkal immigration ba rek boo demee war ne carrément man damay dem clandestin la dama bëgg ngeen may ma kayit ñu may la kayit diiru li ngay génn dëkk bi kayit boobu moo lay protéger. ndax Équateur moom bëggoon nañu delloo sax Sénégal mais amuñu firnde. firnde buy wane ni kii doomu woon na ñun Sénégalais lañ quoi parce que bi fi ñëwee dañoo lëral nañ nekkuñu ay Sénégalais quoi xam nga. waaw mais nag bëggoon nañu delloo mais xam nga nit mënoo ko delloo. sans kayit. loolu mu ne ko problème ñu téye ñu fa tëj ñu fi ci prison bi quoi. ñaata temps parce que 24 maanaam boo boolee ñaari 24 heures quoi. parce que ñaari 24 heures. 2 jours waaw. ci prison bi quoi mu métti trop ñu nekk fa nekk. après dañoo mujj ñu jël avocat quoi prison bi loolu loo fa dund. métti na parce que fii ñu tëjoon ay criminel lañ fa tëjoon ay criminel lañ ñu booleel. waaw ay criminel ñoo xam ne dañoo rey ay nit loolu ñooñu lañ ñu booleel parce que ñoom bu ñu la jàppee seen frontière rek ñoom li ñu lay tumaal mooy yow criminel nga quoi. criminel lan lay tumaal ba kerek ñu nga xamee yow say affaire quoi. waaw moo tax diiru li ñuy jàpp ñoo criminel lañ boole quoi. ci xanaa rongo ñu topp na. non. parce que boo xasee dugg si biir moom góor la non boo xasee dugg si biir bi gis gars yi moom da ngay xam ne lii amul problème. ngeen di waxtaan di kaf di ree mais chaque heure seen lekk day ñëw. ok xam nga ba keroog ñu xamee yow la moo dugal fii quoi. ayca léegi ñu tëj la fa 48 heures. waaw après ñu jël avocat parce que dafa am ñaari avocat dafa am avocat boo xamante ni dafay toogal état am avocat boo xam ne dafay toogal immigré yi quoi ak yàlla fi doomu aadama yi. yàlla def kooku daal moo ñuy jàppale daal bañ réussir suñu kii. après ci li ñuy bàyyi ci li ñuy defal këyit pour ñu mën a génn dëkk bi quoi. génn waaw ci yan condition nga génne foofu. waaw dañuy defal këyit ñu jëlaat oto. nga jël oto. waaw pour dem fan. pour génn dugg Colombie. nga départ nga war a génn Équateur. dugg Colombie waaw. ban heure nga départ Équateur. Équateur maa ngi ko départ ay midi une heure. midi une heure waaw. lépp ci 2016 bi 2015 nga départ Sénégal. 2000 waaw 2016 waaw. ok ci biir 2016 bi la. ba 2017 bi waaw. waaw léegi nga départ fa ban heure nga ne. Équateur maa ngi ko départ ay midi une heure. midi une heure. waaw côté jël bus. waaw non ma jël taxi. waaw. ok léegi mu war la ñu jël taxi mu sànni ñu si frontière Colombie. frontière Colombie Équateur. waaw. bi nga wàccee ci frontière bi yoon foofu amutoon problème. non bi ñu wàccee dañoo jéggi dañoo wàcce rek jéggi dugg ci frontière bi. boobu moom saa yaa ngi seen Équateur seen oto yi ak seen lépp. mais foofu moom nekkatoo ci territoire bi yaa ngi si Colombie. ok waaw. bi nga duggee Colombie. bi ñu duggee Colombie tamit amuñu këyit parce que Colombie moom amuñu këyit. dañoo dem jël hôtel nekk ci kaw. donc duñu génn quoi lépp dañuy yónnee ay lekk rek ay luñ bëgg a lekk dañ koy yónnee te yónnee bi sax dañu lay santaas ndax lu war a jar 2 lu war a jar 1 2 lañ lay laaj. parce que déjà yow légaloo. kon amoo droit dem di jëndi ay affaire waaw. ba tey bi nga duggee Colombie ñoom dañ leen a téye ci camp bi. non bi ñu duggee Colombie dañoo dem jëndi hôtel. ci frontière bi waaw fii sës ak Équateur. boobu yaa ngi woon xaalis. waaw non da ngay yore xaalis non ku clandestin da ngay yore xaalis soo yore xaalis du baax. waaw léegi nag bi ñu defee noonu ñu jël hôtel quoi fay. parce que ñu ngi nekkoon 4 personnes ñaar ak ñaar chambre. cadre yi ay lan Sénégal ñëpp ay Sénégalais lañ ñëpp. waaw ñaar ak ñaar chambre après ñu fay nekk fa ba ay 22 heures ci guddi. ci lañ doog a jël businessman mu génn ñu. businessman bu dëkk foofu. ci waaw. ok yóbbu leen fan. après non ci li ñu yóbbu rek pour bëgg ñu génne Colombie. ngeen fay ko ñaata. ñu ngi ko fayoon $400 kenn ku nekk. $400. waaw ngeen ko fayoon. waaw. ok. $400 pour mu génne ñu Colombie quoi. léegi bi mu ñu génnee Colombie yóbbu ñu ba ci capitale bi xam nga dafa am foofu capitale dañuy bëri. day am premier capitale deuxième mu yóbbu ñu ci premier capitale bi. après ci téye ñu foofu quoi lépp pour génne ñu Colombie rek. waaw parce que ñoom bu ñu demee benn instant dafa am fu ñu lay dugal
xoolaat yoon bi ba xam leer na wala leerul ndax foofu clandestin bu ñu la jàppee yow boo jàllee clandestin suñu la jàppee. yow da ngay am problème. waaw ñoom seen loi mooy nu clandestin toll noonu loolu lañ lay tëj. loolu lañ lay tëj. waaw ci at. waaw. moo tax suñu daal clandestin moom dañ koo jël si. waaw moo tax ñoom bu ñu demee ba gis ne leerul dafa am fu ñu lay dugal làq la fa. bu defee yow nga nekk fa mais chaque heure dañu indi sa lekk indi la sa lépp ba heure bu yoon bi leeree ñu génne la waaw. ok bi ñuy indi nag dëkk bu ñuy wax Midilin foofu mooy premier capital bi. après ci la ñu am fu ñu yóbbu ci benn kër. téye ñu fa quoi. waaw téye ñu fa ba yoon bi leer ñu génn ñu. bi ñu génnee nag ñu ci la ñuy jàppaat. ñaata temps nga am Colombie ñaata fan. Colombie dafa am fa presque 10 jours. 10 jours nga fa def. waaw. ok léegi waa ji génn leen. bi ñu génn nag bi ñuy dem ba dagg billet ba dugg ci bus bi. waaw bi ñuy génn premier capital bi ci la ñuy jàpp. ñu jàpp leen. waaw ñu leen jàpp. non kii police. police immigration bi waaw. moo leen jàpp waaw. léegi bi ñu leen jàppee. non bi ñu jàppee dañoo delloowaat fi ñu bàyyeekoon. muy fan ci capital wala ci waaw frontière. non dañoo jàpp. bi ñuy jàppee dañoo tourné ñoo indi seen immigration bi. nañu fii amul jàll quoi ku amul këyit waroo jàll fii. après ci li ñu yóbbu ci prison bi quoi. ñu tëj nga encore ñu tëjaat la foofu. waaw ñu tëj ñu fa waaw. yow ak ñeenti Sénégal yi nga ànd. waaw ñu tëj ñu fa parce que samedi non lundi samedi boobu tëj nañu fa daal lu mat parce que 4 jours yoo xam ne samedi ak dimanche bokkut ci. 4 jours ñu liggéey samedi ak dimanche waaw. après ci li ñu may këyit. léegi ñu valable ci dëkk bi quoi. ngeen di dugg ci biir dëkk bi. waaw nga xam ne ñoom may nañ leen ngeen toog ci biir dëkk bi. non may nañu këyit pour 10 jours. loolu la ñu may pour ñu génn dëkk bi quoi. ñoom mayuñu këyit pour ñu toog fa liggéey de. dañoo may këyit pour ñu régler suñuy problème. régler seen problème gaaw génn. mais bu dee semaine la ñu régler ko fa génn dëkk bi quoi. ñaata jours la leen mayoon. non këyit mayoon nañu si parce que ay 7 jours. 7 jours waaw. 7 jours yooyu ñu ngi doon noppalu en même temps dem bu ñu mënee dem retiré suñu xaay ñu dem retiré suñu xaay si banque yi xam nga noppalu ba amaat élan jogaat. te ba léegi découragé wu. déedéet. yaa ngi am courage mu demee. waaw moom ay dugg rek. ayca léegi 7 jours yi avant muy mat nga génn wala. waaw non 7 jours avant muy mat lañ génn Colombie. waaw avant muy jeex moom fekk génn nañu quoi. waaw ci yenn condition nga génnewaat foofu. non foofu tamit oto lañ jël dagg tege bis comme ñëpp toog ci bis yi toog comme ñëpp. fu ñu dem boobu nga fay fu ñu dem bu ñu gaaree. non foofu yaa ngi fay ay $40. ay $40 waaw 40. nga war a dem fan. non nga war a génn dem frontière bi. dem frontière moo kii Panama. Panama waaw. yaa ngi gën a dem dëkk yi des. waaw. léegi nga fay $40. mu génn la frontière bi. yóbbu la Panama. am na fu mu la yóbbu foo xamante ni foofu diggante Colombie ak Panama foofu oto du fa daw. diggante Colombie Panama. waaw lu fay daw foofu gaal la gaal. gaal gi yaa ngi fay $45. ci ndox. waaw. léegi yow noo def 3 heures de temps la koy daw. 3 heures de temps waaw. traversé nga foofu. traversé naa waaw. nga jël gaal. waaw. gaal ñaata ngeen ko fay. moom mooy $45 rek $45 moo lay génne Colombie ba Panama. moom raan nga. diggante boobu géej la wala. géej la géej la. saaru dex la nii rek mais. dafa garaaw. bi nga ci yéeg lan nga yéeg. non bi ma si yéeg dama si yéeg ak sama kii rek tranquillement. yéeg toog nga ni Saalum ak Bawol moom ñooy am. non yéeg rek daal yéeg toog naajement toog. waaw affaire yi daw ñu toog rek. waaw mais nag comme. gaal gi ñaata nit woon ngeen. non bëri na. li muy duy bëri na. waaw parce que mën na jël ay 40 personnes su ma jumut war na koo mat de. ok waaw. léegi. waaw léegi si lu ñu génne trottoir Colombie bi dugal ñu Panama. dugal leen Panama. waaw nga dugg Panama. léegi bu ñu duggee Panama nag pour nga dem ci capitale bi. foofu dox la quoi dox da ngay dox. dox foofu teggi la teggi. foofu doo jaar si dara da ngay jaar si àll bi rek désert bi di dox di dem. waaw pour jógee ci frontière Panama ba dugg ci capitale. Colombie bi. pour dugg ci capitale Panama bi dugg capitale Panama bi. léegi loolu boo ko doon xayma ci. dox bi waaw. nan la mel comme fu ci. non ban raison ngay duggee ci Sénégal. non foofu moom mooy liggéeyoo boobu moom boo réussir foofu. moom jàppal ne di nga yegg quoi mais foofu moom tant que passé woo ko. moom mën nga deej moom. kon état bii nga toll daal moo gën a métteegul ci yoon bi. waaw fi ma toll noonu. waaw moo gën a métti. léegi nga jógee foofu war a dox. waaw dox bi day diire dox bi mënuñu ko dox semaine. une semaine ngay dox. waaw am nañu koy dox tamit 5 jours ça dépend parce que yoon bi xam nga yoon def bi day bëri ay yoon parfois da ngay réer. te ci àll bi ngay jaar. te ci àll bi rek ngay jaar. di dox di dem doo jaar ci dëkk de. waaw.
mais àll bi amul ay risque pour. non ñu ngi seen mala yi affaire yooyu non ñu ngi seen àll yi garaawul ñu ngi seen àll yi wax dëgg yàlla garaawul. ñaata woon ngeen. non foofu nag moom nekkuñu ay sénégalais kese amoon na façon xeet bu nekk. xeet bu nekk. waaw mais bare woon ngeen après ñaata. non pour groupe lay doon rek pour groupe rek. bi ngeen ñëwee da ngeen fa fekk ay nit ñuy war a dox wala yéen bëri na waaw fekk nañ fa ay kii latino yi. latino yi waaw. ngeen def convoi. ñu def convoi waaw. fu ngeen jëlee lekk. non lekk moom daanaka lekk gi moom daanaka mooy loolu. du demee noonu. waaw ndox daal di nga ko naan moom. parce que yoon yi dafa am benn kii bu leen leer benn saaru dex la quoi. moom ngay topp rek heure boobu maree da ngay tànk naan. des fois nga gis banaana ci kiiwu banaana yi. tool yi waaw nga fàq lakk. mais amu leen woon seen lekk yu ngeen yoroon. non amuñu woon lekk moom. loolu risque la même lekk gi moom benn fan nga koy am bu jeex. waaye risque bi da weesul bi nga jigee Sénégal. waaw lekk gi moom benn fan lay doon jeex na li ci des ay banaana ngeen di lekk banaana des fois ngeen gis banaana bu ñorut ngeen fàq ko lakk ko. waaw def ci xorom lekk naan ci ndox mi dem sa yoon. amul benn boo feebar ci yoon bi nga jógee Sénégal ba foofu. non man nag avant may génne Brésil damaa defar sama bopp. ok maa dem médecin ñu xool ma faj defar ma ay affaire daal perfusion xam nga man daal préparé wu naa daal waaw parce que xam naa ne yoon bi yombul. waaw léegi ñaari jours ngeen ko dox. non ñun moom xam nga tey sans départ ci groupe bi ñu am activité mën nañu ko dox 6 jours. mais ñi nga xamante ni amuñu yenn activité yi mën nañu ko dox sax lu ëpp loolu. yéen seen mais ñun suñu groupe moom wax dëgg yàlla 5 jours lañ ko dox. 5 jours parce que amul taxaw accéléré rek. waaw ku taxaw dem dañu la fay bàyyi dem suñu yoon. waaw. même ku feebar ku nekk yëpp ku feebar yaa xam ku feebar moom yaa xam. nga dee ci àll bi rek. amul kii daal amul dara. léegi bi nga duggee fële. Panama. waaw am na benn camp bu ñu militaires yi recevoir foofu tamit dañuy fay recevoir téye la fa daal téye la fa du mat ay 3 jours 4. saaru noom ban. foofu lan moo tax ñu koy dox yoon normal bi dafa bari ay montage wala ndax. non yoon normal bi kenn du fa jaar. boo fa jaaree ñu jàpp moo tax gars yi di ko teggi quoi. moo tax gars yi teggi. ayca léegi nga agsi. léegi bi ñu yegsee foofu noonu ay militaires ñoo ñu accueillir quoi bi ñu ñëwee defal ñu dañ ci dëkk benn village bu ndaw xam nga village boobu amul sax ay kii hôtel amul dara saaru village bu tuuti la. ñuy fanaan ci digg dëkk bi quoi parce que am na benn mbaar bu mag bu ñu fa def. fa lañ doon fanaan. bu ñu xëyee rek la suñu lekk ñu ñoo ko toggal suñu bopp foofu. waaw yéenay togg. waaw. ñu xëyee togg reer añ. te déggu leen langue bi Panama foofu. non langue bi benn la rek. wala benn la rek Brésil ñoo bokk leen Brésil bi rek parce que espagnol ak portugais parce que benn la. waaw. waaw li boo waxee si portugais bi da nga koy xam quoi. ok léegi bi ñu ñëwee foofu nag ñuy cotiser des fois bëccëg kenn ku ne joxe $1 dem jëndi ay ginaar togg waaw bu ñu toggee lekk suba tamit noonu ba keneen ñuy dem. bi ñuy dem tamit ñoom ñoo gaare seen gaal ñu fay kenn ku nekk $20. nga duggaat ci gaal. waaw. même foofu encore gaal la. gaal la waaw gaal. nga war a dem fan. non nga war a dem Panama City. si capital bu mag capital bi waaw. capital Panama. fi nga xam ne foofu la immigration bi nekk ñoom ñoo la mën a may këyit. ok nga dem foofu. foofu ñaata temps nga ko daw. gaal non foofu suur ni rek la parce que. suur ni ngay daw yegg. waaw. ñaata ngeen woon ci gaal gi. non gaal yi du benn gaal rek. déjà bii day bii duy ñu toppante. mais après yéen si gaal gi nga duggoon yow. non boobu gaal yu ndaw la quoi parce que foofu dex la dañ koy joow. xam nga muy dem quoi. boobu parce que ay 15 personnes rek. waaw. des fois du am gaal yu suux foofu diggante boobu. non gaal yi fi ñuy suuxee mooy kii Colombie Panama. mooy fi nga jàllee am na ay Sénégal yu fa dee quoi. ok ak ay gaal yu suux. waaw ay Ivoiriens. ok léegi nga dugg ci capitalu Panama bi. waaw boo demee boo yeggee dem immigration ba nga jëm. boo yeggee ñu may la këyit. après bu ñu la mayee këyit ñoom dañu lay téye ci prison bi. par nombre la nu ngeen yegg si noonu ngeen di demee. waaw kenn ku nekk heure bi nga yees bu jotee bu sa dem jotee da ngay dem. après ñu dugal seen oto yi quoi nga fay ay $17 ñu yóbbu la beneen Panama kii capital bu mag bu quoi. waaw léegi su ngeen demee foofu nag am na beneen camp bu fa nekk. xam ngeen dem ngeen nekk fa quoi ba keroog ngeen mën a dem parce que ay tente lañ ko def tente ku ñëw rek fa ngay dem. nekk waaw. nga war a jóge ko war a dem fan. non foofu boo ko jógee ko yaa ngi dugg fee Costa Rica. ba léegi jeexagul. non des na. sama gars yi naa jommi na nag. des na waaw. nga war a jóge Panama dem Costa Rica. Costa Rica waaw. ok léegi foofu yoon boobu nan la demee moom it.
non yoon boobu comme li ma la wax rek si këyit yi ñu lay may ci ngay jënd ticket rek dugg ci oto yi toog quoi. waaw foofu moom amul problème. non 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 toog nicement. waaw dem ba Costa Rica. waaw nga dugg Costa Rica. waaw bu duggee Costa Rica tamit comme noonu rek da ngay demaat ci immigration bi rek ñu defal la këyit. foo yegg daal da ngay dem. waaw dañ lay defal këyit pour nga mën a parce que bu ñu la defal këyit doo mën a jënd ticket doo mën a jënd ticket boo demee ci ticket duñ la jaay. duñ la jaay waaw. xaw nga am benn mais këyit këyit bi ñu lay defaral ci ngay jëndee ticket bus yi quoi. waaw. léegi bi nga àggee Costa Rica. non bi ñu gisee Costa Rica boobu moom dañoo jënd bii def direct frontière ba. frontière Costa Rica. waaw taxawoo foofu yi. non Costa Rica fanaan naa fa rek mais xam nga rëyut. waaw pour nga génn ko dafa yomb quoi. waaw parce que si même sur bi lañ ko génn mais génnuñu ko nag de mais frontière bi lañ dem. frontière ba lañ kalewu quoi. ok parce que dañoo yegg boobu noonu. frontière am ak fan. moom Nicaragua. waaw. fekk foofu am problème. ñu ni fii immigration immigré du fi jàll. baare ko waaw. police yi militaire taxaw yooyu seen arme. ni kenn du jàll. ba kenn du jàll waaw. ñu nekk ci kii bi dëkk bu ñuy wax Peña-Blanca moo sës ci frontière bi foofu am na ñu fa def 2 mois. toog xaar. waaw. ci frontière bi waaw ci frontière bi. yow bi nga àggee ñaata temps ngeen fa def yéen. non man def naa fa 1 mois. 1 mois nga fa def. waaw. lan moo la dugal lan moo la jàllale ci frontière. non foofu tamit da ngay fay. business man business la. waaw. militaire yi bàyyi. waaw te mën nga fay sax doo dem. mën nga fay sax dem ba benn instant gars yi dëpp la. am na ñuy fay 3 fois da ngay fay ay $500. $500. waaw. yow nga fay ñaata. non am na ñuy fay 500 ça dépend ci businessman des fois sax mën nga fay 250 des fois mën nga fay 300. yow ñaata nga fay. non man moom 300 laa fay. $300. waaw. yow sa première bi nga tenté rek nga jàll. non man nag bi ma ñëwee dama taxaw tey quoi parce que am na Sénégal yu doon dem heure bu ñu demee ñu indi leen ba ma 3 fois mu jigi yow li nga yor day jeex man doo mën a demati quoi man nag bi ma demee gis affaire critique dama taxaw ma gars yi ma ànd woon dañoo taxaw quoi ba affaire yi leer ñu dem. nga dem jàll. waaw. ok te bi nga jàllee fan nga jëm. non bi ñu jàllee boobu ba tey ñu ngi bind Nicaragua génnuñu foofu. génn leen fa. waaw parce que boobu dañoo bëggoon a jàll dugg bind Nicaragua. waaw. après foofu bi ñu jàllee dañoo dugg ci biir dëkk bi foofu ñoom du ñu may kayit ñoom du ñu may kenn kayit. ñoom du ñu may kayit. non non non. kon lu leen fay jàllale lu leen dugal ci dëkk. bis fay rek. fay bis. waaw fay businessman ñu. fay businessman waaw ñu génne leen. ok foofu ci lan la leen génnee oto wala lan. waaw oto non foofu kii la mooy camion C20 yu guddi yii nii. waaw ci li ñuy dugal quoi frigo. frigo yi. waaw. ñu làq la ci biir frigo yi. frigo bi la ñuy dugal tëj frigo bi. waaw. ñaata fan nga ko daw. non ba tey dëkk yu rëyut boo ci daw parce que journée ak demi rek da ngay génn. da ngay génn waaw. léegi nga war a jógee foofu dem fan. non bi ñu jógee ko foofu bi ñu jógee ko Honduras Guatemala lañ dugg. waaw. waaw. nga dugg Guatemala. waaw bi ñu duggee Guatemala tamit comme noonu rek ba génn dëkk boobu waaw yow daal yaa def sa pexe di fay businessman ñu lay. fay rek foo jàll rek fay. waaw. foofu lan moo la fi jàllalee Guatemala. non Guatemala moom bi ñëwee dañoo dox sérieusement jël oto dem Mexique. dem Mexique. waaw. ok ñu demee Mexique avant ñu yegg ci capitale bi ci la ñuy jàpp quoi. ñu jàpp leen ci diggante bi. waaw. tëj ñu fa fi njëkk yegg tëj ñu fa lu mat semaine. waaw ñun nag dañoo gëlëmoon fi gars yi jaar ak fi gars yi yeneen gars yi jaar bokkut fi nga war a jaar dem camp bu mag ba. ñun fi ak fi ñu jaar bokkut. loolu moo taxoon ñu gëlëm. ñu jàpp leen ñu jàpp ñu tëj ñu ci beneen dëkk boobu semaine. waaw. léegi bi ñu tëjee foofu semaine ñoom ñoo jël seen bus yóbbuñu ci immigration bu mag ba. muy fu ñuy wax Capachula. fa la ñu yóbbu quoi. foofu tamit boo demee mun nga fa def presque 15 jours rek ñu may la kayit ñu la may kayit nag mën a circuler ci dëkk bi quoi. ci biir Mexique. waaw. ñaata temps nga def Mexique. moom Mexique moom def parce que def naa fa 1 mois. def nga fa 1 mois. waaw 1 mois boobu da ngaa gisul foo jaar wala da nga doon toog. non parce que ñoom dañ lay téye xam nga immigration ñoo la téye affaire immigration dafa xaw a compliqué ñoom dañ lay téye pour di dund sa kaw quoi. ok waaw des fois sax da ngay xaaju bëgg a dem mais dañ lay téye parce que immigration dafa am lu ci làqu loo xamante ni moom soo ko dund doo ko xam quoi. waaw. léegi Mexique nga jógee fa kañ. léegi Mexique bi ñu bàyyee ci guddi la ñuy bàyyi dem ci dëkk ci ville bi. waaw jël fa hôtel. jël fa hôtel. waaw. parce que boobu yoon bi xawoon na am problème après ñu nekk ci hôtel bi lu mat presque 1 mois. te ba léegi ñi nga àndaloon ñoom nga àndal ba léegi. ci non boobu am na ñu séparé wu nañu. am na ñu parce que yoon bi séparé moom mën nga ànd ak nit ki mais du ngeen gisantente ba yaa xam yàllaa xam. ok waaw ndax mais am na koo àndal moom Sénégalais wala yooyu koy déggante. waaw non bëri na. ok Sénégal yu bëri waaw. waaw Mexique léegi. léegi bi ñu ñëwee Mexique nañu toog foofu noonu loo si hôtel bi noppalu
xam nga bu ñu xëyee noppalu parce que mën na 1 mois daal parce que boobu yoon bi dafa xawoon a am problème. waaw après ci dañ jënd bus ticket avion quoi kii di ñuy defal. mu ngi si jënd bi ticket avion. waaw wàcc capital bi. après da ngay duggaat wàcc frontière moom ak États-Unis bi. ok waaw. nga xam ne léegi benn étape moo la dese. waaw pour nga dugg Amérique. waaw mooy nga diggante Mexique ak Amérique. waaw léegi yaa ngi ci frontière bi. waaw. loolu léegi boo wàccee fi ma la wax noonu fi ñu nekkoon noonu da ngay jënd billet avion moo lay indi ba ci frontière bi fu ñuy wax Tijuana. foofu ngay wàcc toog. foofu nag boo fa wàccee doo def direct ci frontière bi da ngay dem ci kër église ci saaru église la quoi. waaw ñoom ñooy accueillir immigré yi. comprendre ñoom ñooy accueillir immigré yi. foofu mun nga def 3 jours wala 4. après ñoom ñoo lay duggal seen pick-up yu mag yi. yóbbu la ci frontière bi. ok waaw. léegi bu ñoo ñu lay dugal ci pick-up yi. waaw yóbbu la ci frontière États-Unis bi ak Mexique ñoom bu ñëwee foofu ñoom pare nañ ci bu ñu la wàccee rek ñoom dañuy dem quoi bu ko defee nag yow da ngay rang ñaari rang la dugg fan. États-Unis nga dugg États-Unis. waaw ok foofu moom amul duggatoo amul dara da ngay doxal dugg. dox rek dugg ñaata kii nga ko dox. ñaata kan la. ñaata fan affaire rek yooyu ñaata nga ko dox. États-Unis non sama diiru li ma jógee ko Brésil bu fee. man nag 4 mois presque. 4 mois. waaw bi nga jógee Brésil ba ni ngay accès fële. États-Unis waaw. 4 mois nga ko dox. 4 mois ba 5 sax. waaw parce que ñu moom suñu yoon macha allah am na gars yoo xam ne dañuy def ay 6 mois 8 mois ci àll bi. léegi nag ginnaaw bi nga dundee loolu lépp. waaw nga dugg fi nga xam ne si foofu nga. foofu laa bëggoon quoi waaw. nga dugg fa. waaw. bi na laa dugg nga lan nga yëg. non bi ñu duggee moom ñëpp regretté wu ko boobu moom boo mën a am porte su ndaw su ma génn duggaat Mexique moom dama koy def moom. waaw. soo mënoon a génnaat. su ma mënoon génnaat ndax am na ñu ko doon def mais boo xasee dugg ñoom dañ lay tiit dootoo génnati. lan moo tax da nga fa dund lu métti parce que da ngay gis lu métti. waaw. foofu ci États-Unis. waaw foo koy ku dugg regretté amul ku fa regretté amul. lan nga ñu mën a nettali ci loolu. parce que boo duggee ñu lay pamte da nga naan man sama àqiru sama da ngi nii. waaw parce que seen nit ñi ngay gis seen ponkalaay ak seen affaire yi kenn xamul daal maanaam boo duggee daal moom ni ngay gis nit ñi def nit ñi moom yow daf lay leer na yow moom. yan métit yan façon la ñuy def. non métti na waaw parce que boo xasee dugg moom. taj si frontière bi ñoom jàpp nañu la monati. jénga say tànk jénga say lox. waaw. di def la dóor wala. non duñu la dóor moom. lan lañuy def. non dañ la buntu xanaa pour nga décoration rek waaw parce que da ngay décoration. dañ lay prison lan lay yóbbu wala. prison waaw prison paquetage. ok paquetage. fi ngay nekk mu nga fa def semaine. bi ngay dugg yaa ngi jàpp ni dugg nga àjjana. nga agsi fekk fa lu gën a metti. bi mu duggee ma wax dëgg yàlla su ma mën a am projet ndaw. da ngay génnaat damay génnaat moom franchement waaw parce que bu ma duggee gis naa loo xam ne ni moom su ma mën a am beneen porte ndax ñu bëri ñu mën a am porte dañuy génnaat. ba pare booy génnaat jëlaat élan yaa xam booy génn dëppa yaa xam. bi nga ñëwee yan nationalité nga fekk foofu. non bëri na. bëri nañ de. nationalité ëpp na sax 200 nationalité. Sénégal yi fi bëri woon nañ. non Sénégal yi ñoo gën a tuuti ci clandestin yi. gars yi dañuy wax rek waaw coolee bëri rek mais côté boobu noonu li ñuy clandestin Sénégal yi xalaatuñu ko. padre yi yëppay mbëkk. non foofu ñëppay mbëkk ñëpp chinois yeeg asiatique yeeg. chinois yi sax la ñuy mbëkk foofu pour jaar waaw chinois yi ñoo la daxaa mbëkk. waaw. yow ak ñoom la si yoone ba ngeen yegg. chinois yi de. waaw. c'est gars yi ñooy wax rek waaye clandestin moom kon mbëkk mi amul Afrique rek. non Afrique ñoo ci gën a ndaw c'est gars yi dañuy wax rek xam nga Sénégal moom yaa ma gën a xam. moom benn affaire mooy xew wax xam nga mooy loolu mais yoonu États-Unis moom Sénégal yi ñoo ci gën a tuuti. fekk nga fa ay chinois ak yan xeet. fekk naa façon xeet bu nekk ci àdduna bi laa la façon xeet bu nekk gis naa ko. mais européens yi moom xanaa bokkuñu ci. comme ay Italie ak Espagne ak yooyu. ñëpp ci lan bokk. waaw France gis naa ci ay français. ay français yu dugg Amérique. waaw. am na ay brésilien am na ay asiatique am na ay pakistanais am na ay bengalais dëkk am na sax Arabie Saoudite ñëpp man gis naa ñëpp ñoo xam ne comme yow fi nga jaar la ñuy jaar pour dugg États-Unis. foofu nag kon moom mooy daj. waaw gars yi kay ñooy wax rek. mbëkk mi nag waaw. ñëpp ngay gis nga xam ne nationalité yëpp nga fay fekk. gan africain yi ñoo ci gën a tuuti. yow réew yi nga doon daw di wuti Sénégal tey ñi ngi tukki dem Espagne. waaw ñii di dem Italie. waaw ñii di dem Allemagne. waaw ñii dem France léegi ñoom ñooy mbëkk pour dugg. gis naa leen fa waaw. gis damay laaj nit mënoo mën France laa bàyyee ko ma laaj nit mënoo mën Arabie Saoudite laa bàyyee ko te li ma la wax dafa leer gars yi ñi may déglu bu fekkee ñoom ñi ma nekkoon foofu bu ñu ma déggee dañuy xam li may wax. ok
waaw Brésilien ak Pérou yi ñoo ñëw ëpp si yoon bi. léegi États-Unis ñu téye la fa ñaata temps. non fi ñu njëkk frontière bi moom def nañu fa presque semaine boo xam ne samedi ak dimanche bokkut ci. boo calculé parce que day nekk 9 jours ñu nekk ci paquetage moom doo xàmmee guddi doo xàmmee bëccëg waaw. doo xam sax ci loo nekk mais en tout cas licencié dina mat bu bëree bëri moom dina mat 9 jours parce que paquetage lay doon paquet wet ngay tëddee wet. mais lekk yi dina doy. non lekk yi baaxut. parce que yu mel noonu doo jox nit yenn lekk yi nii da nga koy garder pour mu bañ a dee mais yooyu kenn du ci lekk xam nga lu mat ay 30 personnes ci benn néeg xam nga ñooñu waruñu duñ lekk yenn lekk yi. léegi après foofu nga def fa 9 jours. waaw après foofu ngay defee kii foofu lañ lay defee ngay def interview quoi mooy kii toog pour ñu laajal yow lan moo la fi indi affaire yooyu quoi. lu la jëlee surtout yow. waaw après nga wax soo waxee tamit dañ foofu soo waxee peut-être duñ nangoo gum si saa si quoi. mais foofu saaru dañ lay arrêté dañ lay téye nii daan tàndaagum. mais après ñoom dañuy ñëw jël la ci biir yi yóbbu la. yóbbu la fan. yóbbu la ci biir États-Unis. parce que dugal la ci biir États-Unis waaw ñoom ñoo lay jël seen oto yi yóbbu. léegi bi nga duggee foofu. waaw bi ñu duggee foofu tamit ba tey tamit ñu ngi ci affaire bi ñu ngi ci. ñoom dinañ xam nationalité yi. waaw ñoom xamoon na ni Sénégalais nga. ñëpp parce que boo yeggee si da ngay wax ne Sénégal laa dëkk. waaw foofu moom da ngay feeñal. da ngay wax sa carrément waaw. waaw. léegi nag bi ñu demee ñu yóbbu ñu ci camp yi ci biir champs yi après ci ngay defee sa kii quoi xam nga nan lañ koy waxee ti pour nga jàkkaarloog sa asaay daal. waaw laaj demande nga wax kayit waaw. quoi. waaw nga dem demande des fois. lu la jëlee sa réew. waaw nga wax quoi. yan problème nga fa am ba tax nga. waaw jël mbëkk mi waaw. mën nañ ko nangu mën nañ ko bañ a nangu. mais l'essentiel daal ñoom li nga wax ci loolu la ñuy jàpp quoi. waaw ñu ne bi ñu waxee ñu si bëri. ñu laaj la nga ne lan. ñu laaj la nga wax rek li ma jëlee sama réew am na ñoo xam ne dañoo wax ne ñoo bëgg ñëw pour liggéey am na ñoo kenn ku ne yaay wax sa wax. kenn ku ne yaay xool la affaire secret la quoi kenn du bëgg a wax li nga waxoon. waaw waaw en tout cas day fexe noo ci génne quoi waaw ñu bëri wax nañu. mais. yow loo waxoon ndax mën nga ñu cee dikkaatal. non li ma waxoon moom nañ ko bàyyi noonu parce que. li la jëlee fii. waaw loolu quoi. gars yi dégg naa lu ne leen fay wax de. waaw loolu la ñuy wax moom yàllaa xam. loolu la ñuy wax lu ne. mais nag wax dëgg yàlla man waxuma loo xamante ni dama ci rus quoi. parce que man wax dëgg yàlla dama wax carrément li ma jëlee Sénégal. ma wax carrément li ma fi indi. man moom liggéey laa gën a wax quoi. waaw te loolu moo taxoon a jóg. man ay états ak ay building taxoon moo la jóg. wala ay lekk gu neex yooyu su loolu Brésil laay toog parce que xam naa ne ñoom am nañ ko. mais bi may jógee ko Brésil dem États-Unis xaalis moo taxoon ma dem ma wax leen lépp ñu bind. waaw ñu déglu la bi ñu la dégloo nga wax. ñu déglu ma 3 fois. waaw des fois ñu bàyyi la nga dem mais nag à la fin gi ci la affaire yi kii quoi changé yu Sénégal yi nga xam ne baaxoon nañ leen ñëpp ñu récupéré leen parce que boobu. ñun boobu ñu dugg ci dëkk bi ñëpp ñu récupéré. waaw récupéré boobu Macky Sall dem na fa signé fa affaire yi quoi. waaw. suñu jiitu réew mi. waaw signé. nu mu fa signé. non comme nañ ñëwaat rek xam nga. ni doomu réew yi ne foofu ñu duggoon. ñëpp waaw ñu jaar ci camp yi daal nañ ñëwaat. ak li nga daj même ñu ne ci camp yi sax nañ ñëwaat. ak li ngeen daj lépp. waaw. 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 mais est-ce que noonu la demee. ah waaw parce que ñoom loolu am sax. ñoom ñoo leen wax loolu. ñu non loolu moo am sax. seen président parce que en général ñoom ñooy signé. boo ok signé kenn mënu la indi. parce que boo signé wul yow amoo kii bi ñu la mën a indee naka lañ lay indee. il faut que da ngay signé sa président bi mooy signé sa consulat signé président bi mooy consulat bi consulat bi ci ndigalu président lay signé. ndax gisoon ngeen benn ndawul réew mi consulat bi wala ambassade bi. ñu non gisuñu kenn gis kenn mosuñu seet si kenn koo woo boo da ngay woote sax duñu la jël. ba léegi yaa ngi ci loxol. nga nee si jafe-jafe yi nii da ngay leen di woo sax duñu la jël affaire day sonné mais duñu la sa jël. léegi jour bi ne dañ lay indiwaat Sénégal foofu de xanaa moom. non indi bi sax kii wul na parce que indi bi avant ñuy indi téye nañu lu mat presque 9 mois ci prison bi. téye nañ leen 9 mois. waaw. am na ñoo xam téye nañ leen 1 an sax mais lépp ñu ngi business suñu kaw rek. ci biir 9 mois yi nga nekk ci prison bi. ci condition yi 9 mois def naa ko foofu 9 mois yoo xam ne mënuma la wax ci lan laa nekk waaw. fi nga doon xëcc di pour dugg fa lan la tëj 9 mois. 9 mois laa fa def am na ñu sama ñoom ñoo xam ne def nañu fa 1 an sama benn gaayan fi mu ngi dëkk fii côté kii la dëkk Louga def na fa 1 an maa moom ñoo bokkoon fenn fu ñu nekk. léegi bi 9 mois yi matee. waaw non ci la ko wàllu commencé jóg ñu ñuy indi. nga ñëw Sénégal. waaw. nga wàcc fi kañ.
non ñu ngi fi wàcc ay 7 heures 6 heures 7 heures lañu fi wàcc. 2000 ban date. non 2017. 2017 waaw. ok nga wàcc fi 7 heures ci suba. 7 heures ci suba 6 heures 7 heures lañu fi wàcc. amuñu bi la lay delloo lan nga yëg ci sa. non man moom bi ñu ne ma dañ may delloo lan nga yëg ci sa xol malgré non coono yi nga daj. non métti na ma xaalis trop bi nga ñàkk. waaw métti na ma trop sax. barke yàlla mu ngi koy xoolal dafa maa métti trop trop mais nag am na loo xamante ni da koo jarut parce que man ci biir 9 mois yooyu noonu parce que comme man dama ne comme duñ ñu bàyyi mais nañu teel a delloo man su ma soñoon comme duñ ñu bàyyi ba ñu fa defee 1 an dañoo waroon a delloo si mais ñoom ñu ngi téye di négocier seen affaire quoi di négocier seen i business ba pare di la utiliser wu quoi téye la fa lu mat 9 mois di régler seen i problème. mujj na daal nga bëgg a yow. non man moom su ma leeroon na 1 an bo su ma leeroon na 1 mois la te damay ñibbisi man si biir avant 1 mois bi nañ ma delloo si quoi mais mun la téye 9 mois ngay regretté wu ne si affaire yi muy métti ñu téye la fa 9 mois ba pare mu leer na yow dañ lay indi kay bu munul ñàkk mais dañ la teel a indi yow boo ñëwee nga lijjanti say problème mais téye la 9 mois ba pare di business sa kaw. ñu jël leen nga wàcc aéroport. waaw bi ngeen di dem américain amul dara lu leen joxoon. ñun bi ñuy ñëw. bi ñuy ñëw. waaw. non américain yi ñoom du ñu la jox mais amee ñoom seen sa gouvernement la ñuy lu ñu wax sa gouvernement la ñuy waxal. mais jàpp nga ni joxe nañ fa xaalis. yow daal victime ngay doon rek yow moom. mais ndax jot ngeen ay information ni ñoom jox nañ ñoo gouvernement bu Sénégal joxlante nañ xaalis boo xam si. yéen waaw moom wala déet. waaw mais kala mais déportation dafa am na xaalis. déportation moom déporté nii rek amul même Sénégal tey su bëggoon a déporté ay doomi Guinée sax dañ leen jox xaalis. léegi bi ngeen ñëwee duñ leen jox. non ñun bi ñu ñëwee 25000 la ñu jox bi ñu wàcc ci aéroport bi. kenn ku ne 25000 kenn ku nekk 25000 francs. waaw 25000 francs yi yow bi ngay ñëw indiwoo saak benn yëre bi moo la topp ak benn paire daal bi nga sol léegi nga cëpp aéroport ñu jox la 25000. tey après boo ma doon xaymaal ñaata nga ñàkk ci yoon bi yëpp. départ Sénégal ba ni nga ñibbisee. bëri na. après rek nga xala ñaata nga yaakaar. xam nga yoon bi parfois sax dañ lay arnaquer ci yoon bi. parfois bandi traversé nangu sa xaalis. nga woo say bokk ñu dugalal la comprendre nga. parce que Western Union mu ngi partout dans le monde. parfois ñu nangu sa xaalis doo yore 1 franc mais da ngay woote ñu dugalal la nga dem retirer waaw loolu ñu ngi si ñàkk moom mënoo ko wax. parce que comme ay ñaata million nga jàpp ni daal loolu moom. non xam nga tey nekkoon sax mais xam nga ni nekkoon sax man moom bi may jógee États-Unis lu mu dee yor naa benn $2000 sama poche. $2000 bi ngay jógee États-Unis. waaw bi may jógee ko Brésil dem États-Unis. non ci CFA laa bëgg a xam. ci Sénégal bi may jógee ko Sénégal Sénégal bi may jógee ko Sénégal dem Brésil moom avant boo jógee ko Sénégal bi Brésil lu mu dee di nga ñàkk benn 2 millions. 2 millions. waaw boo ko tëgg see yàgg li nga fay foofu. waaw waaw kon daal 3 millions ba 3 500. non ëpp na ko ëpp na ko ba 4 millions. waaw ñàkk nga ko. ñàkk naa ko. nga wàcc aéroport ñu jox la 25000. 25000 francs lañ teg sama loxo 25000 francs yi sax man dama du ma ko jël parce que 25000 francs yi boo ko jëlee day mel ni non 25000 yooyu daal moom yàllaa xam daal mais même mënu ma ko bañ a jël parce que il faut que ma jël taxi dem suñu kër. ok waaw mais nag na nga ko doon jël mais neexul ma quoi waaw. après nga ñibbi si boobu ba léegi. non boobu léegi maa ngi ci waar bi. waaw bi nga ñëwee nan nga dund ak sa famille. non man na xam nga ñun suñu famille Saalum moom amuñu problème ñun tukki sax xamuñu ko. ñoom yëgoon na ni yaa ngi ci yoon bi ndax dem nga. non yëg nañ ko ci mbëkk mi. waaw tàggoo woon nga. non xam nga tukki mbëkk kenn du ko tàggoo. li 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 wax ak li ngay def du bokk. bi nga demee ba ci yoon lan ko doog a yëg. non sama rakk moom xam ne maa ngi ci cas yi. waaw mais waxuma leen sax prison cas laa leen wax rek. ok waaw. xam nga ñun côté Saalum moom ñun ñemewuñu prison. waaw moo tax ancien la boo leen maa ngi ci prison yi sax mën nga sax bañ a fekk sa yaay bala sa baay parce que affaire yi dañ leen di jàpp quoi. moo tax man du ma wax loolu dama naan. surtout boobu tukki bu yàgg sax. dama naan maa ngi ci kaay rek. nga def ay at. waaw maa ngi ci kaay quoi loolu laa leen wax. waaw. léegi. waaw bi ñu leen andee jox la 25000. waaw. bi nga ñibbee ba xëy suba lan nga dundaat. li jëgaat ci sa yaram saa yi bi ñu joxee 25000 ba ma cëpp Sénégal moom wax dëgg yàlla non boobu moom sama xel am nga loolu la ci xaru rek. ëpp naa def. waaw. yow li nga daj lépp dellusiwaat nga sa réew ci jàmm ak salaam. mais du jàmm ak salaam. mi di jot ñu tegal la ceebu jën. kon kay war ngaa sant. non loolu mënul nekk jàmm. ah waaw parce que cëpp sa réew def am na ñoo xam ne def nañ 4 ans ci àll bi ñu def 2 ans nga cëpp sa réew cëpp ak sa yére kese benn yére est-ce que loolu neex na loolu neexul de te am na ñoo xam ne loolu ñu def. te yaakaaroo woon dara loo liggéeyewaat fii ak yooyu. non man xam naa ne su ma ñëwee damay liggéey parce que man tànk maa ngi nooy di yëngatu
am activité moom damay liggéey moom. ñaata temps nga toog commencé liggéeyaat Sénégal. def naa 6 mois liggéeyuma. toog nga 6 mois. waaw yoo xam ne dama doon kalaw rek fu ne laay taxawaaru. 6 mois yi moom lan la loolu da ngaa bëggut a liggéey. wala non du question bëggul liggéey parce que daf ma jàpp. daf la metti woon ay yóbbu sa xel xamatuma fan laay commencé ak lan lay defati. loolu moo tax mu nekk fi galère fi lu mat 6 mois. oh léegi après quelque temps nga commencé. après ci laa commencé waaw. ban business nga njëkk a dugg. non man moom damay yëngu ci wàllu yëre jigéen. moom ngay jaay. waaw moom lay jaay avant may dem loolu laa doon jaay bi ma ñëwee demee ci loolu laa nekkaat. ci loolu nga commencé waat. waaw. ok fi mu toll nii yaa ngi yëgaat sa bopp. non yëgaat du yomb moom du yomb. du yomb xam nga gis nga Sénégal léegi ni mu mel dafa tar. waaw da ngay ñëw fi nga bàyyoon affaire yi ak fa nga koy fekk du bokk. waaw avant ngay gittee ko rek yow day fekk di trop tard. mais nag amul problème ñun ñu ngi ci heure bu ñu xëyee ñu ngi ci waar wi quoi. am na loo réccu ci yoon bi. lu ma gën a réccu. loo réccu ndax am na ci yoon bi. non yoon bi dama ko réccu. parce que mënoo dox lu mat ñaari at nga dem fa nga yegg ñu indi la kay bu ko am na looy regretté wu ñaari at du caaxaan ñaari at am lu ne mën nga ko ci am. 4 millions yi tey boo ko téewoon fii Sénégal mën nga cee. waaw non bu demoon tey bu ma xamoon day échoué du ma ci jaar. parce que tey li nga ñàkk balaa nga ko dabee xam nga Sénégal gis nga ni mel. ndax boo ko dajalewaatoon tey di nga jëlaat. non tukki kay moom dégg nga li ma la wax. façon bi ñu tukkee moom man du ma ko digal kenn. ok waaw moom doo jaarati ci gaal. non man moom. doo yéeg du ma jaar ci gaal non yooyu moom bu dee yooyu rek kay maye. man moom du kon du ma am ndax xam naa ne yooyu ma jaar moom du ma jaarati. lu légal rek moo lay tax a dem. waaw légal. fan yi boo toogee gisaat gaal yi ñëwaat. waaw commencé waat 2006 la fi amoon mu mel ne lu yeesaat. gaal yi dem. waaw gis doomu Sénégal yi gaal yaa ngi suuf ñuy dee. waaw lan ngay yëg ak lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne yow mi nga xam ne dund nga ko. dund nga lu méttee ay at nga def ko ci non man ndaw ñi amul lu ma leen wax man ndaw ñi du ma leen wax dara man xam nga ñan laay wax dara mooy ñi nga xamante ne ñoo ne ci kaw war a jàppale ndaw ñi te jàppale wuñu leen ñoo def faute bi quoi parce que réew moom booy toog ci réew dafa am looy toogee nga xam nga nekk dem ba am ay 30 ans 40 ans amoo leen lu téye sa loxo mais loolu ñu ko mën bëriwul daal. waaw kon man su may accusé man gouvernement bi lay accusé parce que ñoom ñoo créewul dara. waaw te loo nekk ba am yaakaar ñu fekk la fa comme tey sama kalaat gi nga xam ne ñun ci mbedd mi ngay nekk di jaay parfois nga am table ci mbedd mi daaj ba normal ba toog jàpp sa njàmm ñu ñëw fekk la fa rajaxe ko duñ la teg ci yenn conditions yu baax xam nga loolu moo tax gars yi mbëkk di dem. mais suñu bàyyiwoon nit ñi dëgg la teg table ci mbedd mi comme ñëpp xam nañu du yoon. mais ki koy def da ngay laaj lan moo tax mu def ko. parce que gars yi bëgg nañuy liggéey de mais amuñu fu ñuy liggéeyee su la neexee digg ba ca nga ñëw liberté si gis gars yi ni ñuy kërti ci naaj bi nga xam ne ñii bëgg nañuy liggéey mais comme yow foo nekk ba am fa benn table dem fa ba dajale fa benn 500 000 francs yaakaar toog wéeru daraan li fekk la fa rajaxe ko te duñu jox beneen solution amul leen lu ñu lay tegal ci kanam. mais loolu kon. tey lan nga xam ne si tey boo koy xalaat. wala nga koy fàttaliku daal say rangoñ sax day bëgg a tuur. non jamono yi may ne si àll bi yàlla taw sama kaw waaw. ngay dox yàlla taw sa kaw wala nga tëdd di nelaw yàlla taw sa kaw moom dafa may métti waaw parce que yooyu dama ko dund dama doon tëdd di nelaw yàlla taw sama kaw bu tooy xep waaw sama sac bi ma yoroon toile laa jiital ci biir toile waaw su tawee ba sebet damay génne ci yére yi sensé jël yére yi weer bam kii ma weer ci garab bu woowee ma jëlaat dugalaat ci biir waaw boobu moom wax dëgg yàlla daf may métti moom taw métti nga koy dund. taw yu métti sax dund ma ko benn du ñaari fan dund naa ko diiru 4 mois yëpp damay tawte ci àll bi te lépp ngir bëgg a teg. waaw ngir bëgg a dem rek ngir bëgg a yegg. lan nga doon tey bi nga nekkee ci xat-xat yooyu métti yi. waaw tey du ñàkk am na loo doon xalaat loo xam ne si soo ko xalaatee rek dana la joxaat courage. yegg rek su ma xalaat ne dinaa yegg rek moom damay amaat kontaan. amul dara loo xalaatoon lu nekk Sénégal nga xam ne boo àggee war cee jublu wala tey loo xam moo la poussé woon la naqari woon Sénégal nga war koo faj di ci teg sa bët moo xam sa kër la wala situation famille la. nga war ko saafara te mënoo koo saafara tax poussé la nga dem nga naan man su ma eggee loolu laay njëkk a def ak wala yooyu. waaw xam nga man boo xoolee en général këru Saalum. en général yaa xam nga Saalum. da ngay ne ci kër mais sa parents yi dañuy nekk ay mag mu leer na yow instant yaa nekk en tête. am na yoo xam ne doo ko mën a seetaan parce que loolu moo lay touché nga jël affaire yi. waaw mënoo xool sa rakk yi ñu ne si ay situation ab say sœur wala say ñeneen ak ñeneen am na yoo xam ne mënoo ko seetaan daal. moo lay touché ngay dem ci def yenn yi nii mais su doon yow sa jëmmi kese mun nga bañ a dugg ci yooyu sax. waaw mais xam nga tey li ngay boot sa gannaaw.
loolu moo lay touché ngay dugg ci ak xat-xat yi demee noonu. loolu kese la mais du leneen. am nga soxna. non après bi mu ñëwee laa doog am soxna nag. nga ñëwee nga takk soxna. waaw. kon bi ngay dem daal célibataire nga. non bi may dem moom célibataire laa. boobu moom daanaka yoon bi xëy na xalaat yi méttiwul woon loolu wala. non xalaat yi métti na ndax man dama teel nekk responsabilité. comprendre nga man dama teel di joxe. avant may am soxna yooyu yëpp lii daf ma dab rek mais man damay joxe. waaw depuis sën ba léegi damay participer ci gàlle bi. mais naka ngay doon déggante ku mel ni sax sa yaay wala xeet. non du ma dégg sama rakk laa doon déggante. ak sama benn doomu bàyyi quoi. waaw lan moo tax woo woon sa yaay dafa ko ay at déggu la sa doom. non anaa fii nag daan ma dégg. waaw parce que ñoom li tax ñu mën ma dégg ñoom mënuñu ko quoi ndax nekk woote bi nekk woote direct rek nga wuyu appel direct am na looy bës. parce que woote kii la quoi. waaw police immigration affaire yooyu la quoi. waaw ñoom mënuñu ko nag mais sama rek moom mënoon na ko. en général mu lay woo mu jox ma ko ma wax ak moom mais su dee moom kese moom mënu ko quoi. tey boo ko masaan jot téléphone diggante yaay ak doom ni mu jege. waaw yan kàddu la doon wax. non moom dafa naa maa yaa ngi ci jàmm rek ma ne ko waaw maa ngi ci jàmm. dawal wax ñibbisi la ak yooyu. non moom déggoo la ma la wax mosuma ko wax ne ko maa ngi ci kii ci prison. waaw moom dafa jàpp ne maa ngi liggéey rek. waaw moom yaa ngi ci réew yooyu. waaw. mais nag bi ma demee ba nga xam ne affaire yi tar na ci laa ko doog a wax ne ko nag affaire yi kat changé na man am na muy demee damay ñib si daal. bi nga nekkee foofu États-Unis. waaw mu demee ba tar mu leer ma ñib si am na. ci laa ko doog a wax nag affaire yi dañoo jàpp daal. mu ne la lan. mais di ragal naa daal dañuy indi. ah mais lu muy wax ñëwal la ma wax rek. waaw jour bi ngeen ñëwee. ngeen njëkk a jàkkaarloo. nan la non man moom sama famille moom yooyu kiiwul leen. parce que bi ma ñëwee nekk naa Dakar fii sax dafa ma woon ma su nekkee ñëwoo man damay ñëw seet si la ma ne ko nag dinaa ñëw. sa waajur wax la loolu. waaw ne ma ñëwal même su fekkee yoroo paas sax man dinaa la envoyé paas nga ñëw waaw man nag amoon benn complexe après ci laa def ay fan noppalu dem. bi nga demee. non bu ma demee tamit ma dem rek. waaw. moo loo sentir bi ngay dugg ci kër gi yooyu. non sama li ma sentiroon ak li ma dikkee moom mooy loolu parce que dama bëggoon su may ñëw mooy lu may ñëw boo xam ne. indaale lu bari indaale xaalis. waaw xam nga situation yi sens. waaw nga ñëw ak sa benn saag. waaw sama saag bu xoyof sax. loolu dana daw yaram. non moom koy déggoo li ma la wax dama doon jooy. ndeysaan mais jooy moo jooy yàlla nga génn de parce que man góor laa man gaaw maa jooy. mais dama doon jooy xol laa doon jooy quoi. ndeysaan waaw. ndeysaan waxtu wi dab nañu xam naa émission bi moom bu ko toppee rek. non du kay déggoo la lii kay mënul nekk benn émission ay affaire tuuti nga ciy wax rek. mais li si des. non mooy loolu. dund ko lu métti daal. waaw lu métti sax. métti trop. billaahi. waaw. ndeysaan. daal li nga dund yow rek yaa ko xam. non am na loo xam ne kenn du ko wax. am Sénégal dañu ko xaw a compliqué dama benn affaire ñu non kii day taay bi affaire yi nii mais yàlla xam na ne am na loo xam ne doo ko wax mukk ba keneen ngay sàngoo suuf doo ko wax. waaw. te lépp ci yoon bi nga ko dund. lépp ak États-Unis bi foofu lépp. mais fi mu toll nii sa xel nekkatul ci tukkeeg yooyu. non fi mu ne moom xanaa balaa nga ne xel ne da nga koy tal soo yorul xaalis nooy génne Sénégal. kon sa capital li nga yoroon avant ngay. non dem na léegi kéetoo. waaw dem na léegi damay taaba rek. am nga takk nga soxna waaw la ak yooyu. gis nga waaw. te am na loo xam ne dugg ci tamit dañ lay yedd daal parce que li nga dugg ba génn ci waroo ci duggaat parce que mënoo dugg ci clandestin ba daj ci li ñu daj ba pare nga ñëwaat na da nga ciy duggaat parce que jaar waayu ñoo bokkut su dee Espagne la garaawul parce que da ngay dugg gaal même pas 10 jours nga dugg Espagne. waaw mais fee ak fii bokkut parce que dama la doxu 4 mois xam nga loolu du caaxaan ba 5 mois xam nga loolu du caaxaan. coono yi ñu ci daj ak li ñu ci ñàkk man Espagne ay diggante Sénégal Espagne moom pour man du dara waaw fee moom mooy coono moom. fa lay gën a métti. waaw fee moom parce que dafa diire waaw te 4 mois yi 5 mois yi sax ñi am sens dëgg ñoo ko fay def mun nga fa def 1 an mun nga def si yoon bi ay 8 mois ay 7 mois waaw. parce que jaar waayu ñoo bokkut parfois mun nga jaar fenn gëlëm parfois mun nga jaar fenn foo xam ne ñoom dañoo xaw a raciste ñu téye la fa yaa xam daal téye la fa lu métti sax waaw mais nag des fois nga jaar foo xam ne tamit amul problème loolu mooy waral sax muy gaaw ngay yegg mais su dul loolu la mun nga sax def lu ëpp loolu ci yoon bi waaw. Modou ñu ngi lay jaajëfal. waaw léegi dafa am lu ma bëgg a wax. ayca. mooy dëgg la affaire clandestin. gars yi ñu ngi koy jéem a réglé mais ni ñu koy réglé nii du sotti. nan ko war a réglé. parce que ñi koy réglé xamuñ dara ci affaire clandestin. xamuñ ci dara.
clandestin xam nga ñen ñoo ko mën a régler ñi ci jaar. waaw ñoo la mën a wax li ci clandestin mais jàng taxul nga xam clandestin. te gars yi affaire dañ koy régler mais booluñu ci ñi ci jaar. kon loolu moo tax affaire du sotti. yow lan nga jàpp ne bu ñu ko defee mu dakk. non clandestin du dakk. non du dakk parce que clandestin dafa am benn affaire bu ci nekk boo xamante ni tubaab bi sax du ñu bëgg mu jeex am na business bu ne ci biir. ñoom tubaab bi waaw. parce que tey cas yi ngay jaar ak ñoom dañ ciy gagné liggéeykat yi dañ ciy gagné état dañ ciy gagné moo tax affaire clandestin ba adduna di fay du jeex xanaa nag mën nañu changer façon bi quoi mais clandestin moom du jeex kenn mënu ko régler waaw gars yi nag lekk xaalis lañ ko def waaw nii déjà gars yi dem nañ mais ñu ngi leen di indi comprendre su ma jumee am na sama benn gars bu la lu mat 400 ñëwagum na xam nga ñu ngi indi gars yi. ñi duggoon ba. waaw fan ñu duggoon nii ci fan yi ñu ngi leen di indi parce que gars yi business saaru business lañ ko def xam nga ñoo ñoo ci loru mooy ñiy dem. ak ñiy indi. dem ñëw nekk zéro. waaw perte li ñooñu ñoom ñoo ciy deem mais am na ñoo xam ne ñoom ci la seen affaire di baaxee tubaab yi am na si ñoo xam ne ci la seen affaire di baaxee ndax bu fàtte ne immigration yi boo fa nekkee di dund ONU moo lay fayal comprendre nga lekk nga fay lekk ONU moo koy fay te ONU li mu lay fayal li lay jox. du bokk ak loolu du bokk loolu. par exemple ONU bu la doon jox chaque jour $10 nga di ko dundee ñoom 1 yi lañ lay jox wala 2 yi li si des si day dugg seen recherche. waaw kon affaire yi coow li muy bëri rek mais ñoom du saafaro. amul lu leen digoon bi ngeen di wàcc aéroport fii. non ñun bi ñu ci wàcc dañu ne kenn ku ne jox nañu la $25,000. $25,000. waaw ku wax loolu. ñoom waxal nañ ñu ko. kan moo leen teer woon foofu aéroport. non ki ñu teeroon sax moom kooku du dara ci état bi sax xam naa dañu ko yebaloon rek. man xaw ma ko sax. ok xaw ma sax lan la yore ma daal ñëw na wax ay waxam. waaw président ngi leen di xaar su ngeen wàccee ngeen dana leen recevoir kenn ku nekk nga wax ko li sa soxla. loolu la waxoon depuis boobu léegi. bi ñu wàccee ne kenn ku nekk bind sa adresse joxe sa numéro téléphone wax fa nga dëkk def lépp. ba léegi woo ba léegi. non ñu ngi ñu woo sax mais li ñu woo ñàkk fayda la ba yow da ngay mujj sax da ngay découragé wu. comprendre nga xam nga tey ma nga jëm mu ñëw nga ne ko léegi dañ lay defal formation ay ginaar te yow nga yore kër. loolu ban sens la am. formation bi est-ce que boo xaalis dana ci génn. mais formation bi ñi si dem ñoo xam am na ñu si dem ñoo xamante ni diplôme bañ leen jox mu ngi seen doon d'appelal jëruñu leen dara. diplôme rek lañ lay jox. benn kii lañ lay jox te li gën a dee sax yow paas ba nga doon paas dem sax delluwuñu la ko. ñi fa dem yaay paasal sa bopp de. waaw chaque jour yaay paasal sa bopp de man damaa gedd dew ma. waaw te bañ demee ba ganaar yi pare xam nga ñaata ginaar lañ leen may 500 ginaar ci plus de ay. 500 ginaar lañ lay jox. lañ leen may quoi. kenn ku ne wala ñoom non non dañ leen ko boole leen ko. ci ñaata nit. waaye ëpp na 100 nit mën na 1000. gars yi sa xaaj ba daa dee. xaaj ba daa dee. ñoom bañ ko jaay xam nga kenn ku nekk ñaata la am 6 000 francs mu leer na yow paas ba nga paas ak taa ba nga ko yàq. formation bi yëpp 6 000 francs. waaw ak benn kër bu bon bu ñu leen jox kër boo xam ne tekkiwul dara. non fii li fi nekk. non gannaaw barki Seydina mo non Sénégal mooy loolu. fii non fii saa yi yal na yàlla yërëm ñu rek mais fii. non fii saa yi mooy loolu de. gars yi deret kii li ñu. mais li nga wax nii garaaw na de. non li may dafa am. bu la neex mën kay li ma la wax dafa am mun naa la indi kayit lépp. Sangalkam la ñu doon defee formation bi. Sangalkam gi. côté bi boobu waaw côté bi mooy àll boobu rek ci ginaar yi foofu mais yooyu ay dóor lool rek. man mi di wax ak yow bind naa projet. ñu ne ma leen lii moo mën a tax ñu financé la mën a la nag la ñu ne ma mbéy ak sàmm. waaw ak élevage. yooyu est-ce que yooyu man mën naa ko. man aw ma suuf. mais aw ma non Saalum amatul suuf. aw ma fu mu mën a yore ay ginaar aw ma fu mu mën a yore ay xar lan laa am mooy commerce. mais commerce bi ne na duñ na boo ko bindee da ngay récité. commerce ñoom duñ ci dugal xaalis. ah duñ ci dugal xaalis. ndaw ñi comme ñi xam commerce bi ñoo ëpp. mais loolu mooy njubadi gi nag loolu mooy njubadi gi parce que ki xam commerce kay jox ko lim xam. kon depuis 2007 ba léegi $25,000 yi leen. 2007 ba léegi $1 gisul xanaa des fois sax parce que amoon nañu créé nañ benn groupe WhatsApp quoi. des fois sax gars yi nekk États-Unis dawal yërmande dugal la ñu benn 100,000. te yooyu yëpp pour transport bu ñu doon def la pour lijjanti affaire yi. way laa. mooy ñi ngeen nekkandoo foofu. waaw non yeneen gars yi fa nekk yeneen gars yi nekk waaw ay association yu nekk foofu noonu quoi. ok waaw. parfois ñoo ñu may benn 100,000 wala 200,000 te 200,000 yooyu. mais est-ce que boobu léegi dox ngeen ci wax ci pour jot. non def nañ lu ne ñun dem nañ fu ne ñun manifesté nañu fi ñu jàpp ñu fekk ñu fi
monument Colobane sa waaye dañuy saaga ay policiers fekk ñu fa dañuy saaga te suñu droit lu ñu manifester ñu laaj yu dara mooy nañu teg ci condition yu baax kese mais gis nga gars yi fekk ñu fa dañuy menacer dañuy saaga ay policiers ñooñu ba léegi maa ngi leen di gis waaw ñoom toor bi ñoom ñoo ko def waaw tant que bàyyiwuñu nit ñi ñu liggéey mbëkk mi day xel di am parce que mën naa la wax couvre-feu bii ni mu demee rek moo waral mbëkk mi nii parce que yow mënoo def couvre-feu ba pare ne nañu duñu liggéey ba pare yow joxoon nañu dara xam nga ku mel ni man ma nekk ci kër di luyee man xam nga awma ci affaire yi mais man su ma liggéey fan laa jëm li leen ceeb yi ñu leen joxe man awma ci léegi yow soo ne ma da ngay tëju reste chez vous man nan lay resté ku koy amul lu mu lekk nan lay toogee jamono boobu nag soo ñëwee fii di jaay gars yi jàpp la di la raafar di yàq place yi profité yàq lépp yàq marché yi yàq lépp loolu moo tax gars yi dem du dañ ne ci couvre-feu bi ci lu mbëkk mi commencé mais loolu moo tax gars yi mbëkk parce que man bi ma xalaatee loolu laa jàpp ne moo tax gars yi dem seen yoon parce que affaire bi dañ ko teg foo xam ne yëggul fa yàq ci ay àll nit ñi ku yoroon table bu baax ci tamit gars yi rajaxe ko liberté ci gars yi tasaar nañ ko boo demee rond point Kër Massar ba yàq nañ ko Colobane noonu Sandaga noonu mais ñun fan la ñuy liggéey loolu moo tax gars yi dem dañ ne depuis mbëkk mi ba lépp couvre-feu ba léegi ak lu mat 5000 immigrés ñi ñëw nañu xam nga loolu moo waral li yëpp il faut que ñu bàyyee xel kii ñun ci dëkk bi lañ bokk dëgg la jànguñu de mais am nañ xalaat xam nga nekku ne ku jàng rek yow yaa mën a réussir déedéet fii am na ñu fi réussir ñoo xam ne jànguñu te ñu ngi fi yor ay milliards waruñu topp njàng mi kese kese dañu war a bàyyi xel ñu ne ci mbedd mi nga xam ne yore ay taabal yore ay kii lal ñun ci dëkk bi lañ bokk mais yow bëgg jàppee ne jaaykati taabal yi ak jaaykati mbagg yi duñu dara xooleen fekk rajaxe jàpp dóor mais loolu du yoon loolu moo waral mbëkk bi du leneen parce que dëkk moom boo demee ba gisatoo fa sa bopp am nga droit génn loolu la gars yi def mais façon bi ñuy génnee nag moo doy waar quoi parce que man ñi génne saa yi dama leen yërëm ndax xam naa dañu leen indiwaat waaw man ba ma la seetaanee ci Îles Canaries bi ñu téye leen booleke leen man dama xam ne ñii dañuy ñëwaat te effectivement ñu ngi ñëwaat sa kàddu yu mujj rek ñu tëj jotaay bi waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm Khass TV waaw di gërëm gars yi fi liggéeyee ñëpp di leen ñaanal jàmm ak xéwal waaw jërëjëf merci